xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D ki di Dame Mbodj di directeur général bu SOGIP yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab ba premier ministre bii di Ousmane Sonko dalalee waa union des magistrats li ni mel daal di jur akub tiit ak njàqare bu daal di bàyyeekoo ci waa opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal ci li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Dame Mbodj ne lu leer ba am moom mooy que ne waa opposition bi lenn rek lañ yaakaar ci mën a daal di gagné ay élection ci réewu Sénégal kii di Ousmane Sonko te moom mooy mu bañ a daal di bokk ci élection yooyee nee nag li ni mel day daal di firndeel que ne ñoom poids plume lañ pesé wuñ dara te yaakaaruñ seen doole électorale ngir di daal di renverser kii di Ousmane Sonko ne li ni mel moom moo sabab bu Ousmane Sonko yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci magistrature daal di ŋàññi seen doxalin ne ñu bokk ci opposition bi dañuy kontaan ci li ni mel ndax dañuy bëgg en retour waa magistrature bi daal di fexe ba daal di tere kookee di Ousmane Sonko mu bañ a bokkaat ci élection comme nu mu amee woon ci atum 2024 nee nag ginnaaw bañ gisee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di dalal waa magistrature bi ñu waxtaan ñu génn ku nekk ci ñoom joxante loxo ne yaakaaru opposition bi dañoo daal di tas ndax dañoo daal di gis que ne magistrature bii nii amaana mën nañoo daal di valider candidature premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci élection présidentielle 2029 yuñ na ma daal di amal ci réewu Sénégal te ne li ni mel bu amee moom mooy que ne Ousmane Sonko jël na bopp réew mi ne loolee nag moom moo tiital ñu bëri ci opposition bi ñu génn di ŋàññ posture magistrat yi jëmale ko ci lu leen premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di dalal ci primature te ne bépp premier ministre bu mës a jaar ci réewu Sénégal amal na li ni mel te ne musta daal di jur akub bruit waaye ne opposition bi bu njëkkatee ay kàddu daal di ŋàññ waa magistrature bi ci lu leen premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di dalal biir primature ne dañuy def ay aveu de faiblesse jëmale ko seen poids électoral ci réewu Sénégal ndax ne ñooñee yaakaaruñ benn yoon gagné Ousmane Sonko ci élection lu nekkooku dañ ko daal di écarté ci élection yooyee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.